asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum adduna bi ñu ngi leen di siyaar bu baax di amati mbégte ak contentement du ànd ak yéen seen bi di Makane bi TV bu dee gan nga si seen bi ñu ngi lay wax nga abonné te activé cloche bi waaye bu leen fàtte di partager vidéo yi ndax ñeneen di si mën a jëriñu. tey àjjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñeent si weeru juillet atum 2022. tey nag ñu bëgg a waxtaanee ci mbir mu ñu dëgmal ñu koy wax élection législative wala élection député wala élection yu ñuy fale ñi nga xamante ni ñoo ñuy teewal ci pencum ndawi réew ma nga xam ne ni fa la ñuy falee wala fa la ñuy nasee di noccee sart yi nga xamante ni ñooy doxal réew mi ñu dëgmal ko mu war a am dimanche fanweeri fan ak benn. incha allah yàlla na ci yàlla yóbboog jàmm di wax ne rek comme campagne bi jeex na léegi lu des mooy woote ñi nga xam ni nag ñoo war a woote nañu am fulla ak fayda xam ku ñu war a wooteel kan la ndax nag yaakaar naa ne comme ñi nga xamante ni ñoom la ñuy fal la nga xamante ni mooy doxal réew mi si ñoom lay fàqee ko muy lan sarti réew mi ñooy woote maanaam li nga xamante ni moom la ñuy wax noonu ñooy woote loi yi nga xamante ni mooy doxal réew mi bépp loi bu fii dox rek ñooñu ñoo koy woote moo xam loi boo xamante ni arrangé na population bi wala loi boo xam ne arrangé wul population bi kon donc ñun ku ñuy fal war nañ koo xool bu baax war nañ koy doyloo bu baax a baax ndax suñu lépp si moom la wékku dañuy dégg nag ñu naan député yi amuluñ Sénégalais yi benn njëriñ rawatina nag député yi nga xamante ni mooy ñu aju ci présidentiel bi ci mouvement présidence bi parce que ñoom lu président bëgg rek loolu la ñuy def wala lu waaw président bëgg a woote rek moom la ñuy woote xooluñu ndax arrangé na population bi wala arrangé population bi te pour daal dañu see war a xool nag ndax ñun ñoo leen fa fal kon donc yow mi nga xamante ni yaay jógee sa kër dem woote ji xoolal ki ngay fal bu baax ndax kooko bu faloo it am nga ci part de responsabilité li mu def ak li mu defal yëpp am nga ci responsabilité kon xoolal ki ngay fal bu baax 5000 francs wala 10 000 francs bu mu la tax a wooteel koo xamante ni leer na la kii boo ko falee it la nga bëgg du lu ko mën a defalal wala leer na ne kii kat ba élection mairie yi ñëwee ci coalition nangam la nekkoon ba élection député yi ñëwee mu faaxee ko fa dem ci élection ci coalition Benno Bokk Yaakaar ndax lan ci mouvement présidentiel bi la bokk tamaana buñ ko falee dina gën a jege président bokk ci coalition bi ceebam gën a niin yow sa ceeb di gën a waw kon nag war nañoo xool war nañoo xam kañ la ñu war a fal ak ku ñu war a fal war nañ ko xool bu baax rawat na ñun ñi nga xamante ñun la ñuy woowee ñun ndaw ñi kon ëllëg ci réew mi si ñun lay des te luwaaw bu ñu fi woote bu ne amul lu koy mën a changé wala changé waat ko du gaaw wala du yomb kon war nañu xool ki ñuy fal loi yu ñuy woote mu mën a nekk loo xamante ni ëllëg dinañu mën a arranger tamit waaw parce que réew mi ñun ci lañu bokk wala ñun ñoo ko moom sax la ñuy wax ñoo ko moom comme ñoo ko moom nag loo moom nag ak luñ la boole ku nekk danga ko war a xam comme ñun dañ koo moom nag ñun dañoo war a luñ moom nag ñun dañ koo war a fonk bu baax ku ñu ko nar a yàqal ñu dijjiteele fi teg fi keneen koo xamante ni yaakaar na am nañ ci moom yaakaar ku ñu am ci moom yaakaar noonu bu ñëwaatee ñu nar a tas ci yaakaar ñu dijjatiwaat ko fi tegaat fi keneen buñ sonn ñun buñ sonn ndax ñun lu ñuy def moo gën a yomb dem rang ba suñu rang yeeg ñu dugg woote dem ñibbi suñu kër te ñoom chaque instant ñu ngi ci àll bi di yàq ay millions di ak coono bu dul jeex kon ñun tamit nañu am fulla ak fayda
bu ñu kenn teg loo xamante ni it baaxul ci ñun wala ëllëg du ñu arrangé parce que ñoom seen arrangement bopp rek la ñuy xool de seen arrangement bopp kese la ñuy xool amul benn député bu leen man mii mën naa laa defal fii courant wala mën naa laa defal fii yoon wala nangam déedéet mënuñu ko luñ man kay mooy loi bii dañ ko war a woote te pour mu jàll ci ñoom la aju ñu woote ko mu jàll loolu kese la ñu mën bëri na actuellement nii nag bëri na maire yoo xamante nii ci jamono élection maire comme ni ma ko waxee sànq ànduñoon ak Macky Sall mais gis nañ ni bi élection législative yi ñëwee ànd nañu ak moom xamuñu nag lan moo ko waral man dama ne woon na sax maanaam élection yi bu passé loi bu ñu war a njëkk a woote mooy loi bi nga xamante ni képp ku nekk ministre doo nekk maire képp ku nekk maire doo nekk député benn poste kese ngay war a nga war a am benn poste kese nga war a mën a am yor ministre yor maire yi nan ngay liggéeyee est-ce que loolu lépp kenn nit mën na koo liggéey boo yoree ministre da ngay yor bàyyi sa morom muy yor maire mais bëgg a yor ministère bëgg a yor maire loolu noo koy doxalee ñun nag Sénégal yi dañoo yomba nax yomba fàtte loolu lañu def nañu am fulla ak fayda nañu naan naxee suñu maam yi ba tey nañu fexe ba kenn dootuñu ko naxeeti ñu am fulla ak fayda si li ñuy def xam ne réew mi bu jegee ñun ñoo ko war a jagal nekkul benn politicien moo ko war a jagal ñun ñoo ko war a jagal kon nag nañ si am fulla ak fayda ba mu mat sëkk kenn bañ ñu koo yàqal fii amul benn politicien buy génn ne nañu manifester ji ndax ceeb bi dafa seer wala diwlin gi dafa seer amul benn politicien buy génn ne nañu manifester ji parce que baykat yi amuñu engrais amuñu tracteur yu ñu bàyyee waaw léegi nag yow kon buñ ne ñoom dañuy génn pour manifester ndax seen liste bi jàllalewuñ ko yow nga dem lëfër ànd ak ñoom du am fulla ak fayda boo demee buñ la fa gaañee nga perte buñ la fa reyee say mbokk perte te ñoom lañuy jëndee ceeb ak diwlin yomb leen lool te yow loolu pour nga am ko sax mu jafe la trop chaque jour nga koy jooy ceeb bi dafa seer diw gi dafa seer te ñoom mësuñoo wàcc ci télé bi di manifester ndax loolu noonu est-ce que kon ñoom population bi lañ fi nekkal nañu yeewu nekkul ci benn population seen bopp lañ fi nekkal ñun nañu xam loolu waaye est-ce que léegi koo xamante ni yow bu ceeb yokkee du kaas bu diw yokkee du kaas ndax kooku bu leen fal ma ba ma falee dinaa la jàppale est-ce que kooku yow war nga koo gëm kooku ndax yow war nga koo gëm nañu am fulla ak fayda suñu bopp nañu xam ñu ñuy wooteel bu baax a baax xam kan la ñu war a wooteel ku ñu warta wooteel jox la 5000 rek nga dem wooteel ko te 5000 yooyu ëllëg dana la wex xat ku nekk war na koo bañ sama mbokki ndaw réew mi nañu am fulla suñu bopp kenn bañ ñoo yàqal suñu réew mi kenn bañ ñoo yàqal suñu réew mi ndax fii kat réew mi bu tàngee it ñoom fi la ñuy génn bàyyi ñu fi de ñun ñoo fi des ñun ñu ñuy woowee baadoole ñun ñoo fi des yàlla bu ñu fa yegg nag yàlla bu ñu fa yegg président Macky Sall ak Ousmane Sonko di tax ñaari sénégalais di xeex yaakaar naa ne ñaari sénégalais yooyu jar nañu yedd de wala Yewwi Askan Wi ak nguur gi di tax population bi di am ñuy dee ndax lan seen intérêt yi bopp est-ce que ñooñu ñun war nañ leen di wooteel kon
est-ce que ñooñu war nañ leen di wooteel te ku fi faatu tamit ci loolu benn fan ñaari fan lañ koy coow ñu dem seen famille jox leen 1 million 2 millions ñu fàtte ko est-ce que xam nañ kooku lam doon représenté ci biir famille ba est-ce que xam na fan la tolloon ci biir famille ba lan la fa daan def ah xamuñu ko kon nag maa ngi leen di dénk sama bopp nañu am fulla ak fayda ci li nga xamante nii mooy élection yi ñu jëm nii dem woote ci jàmm ñibbi ci waat ci jàmm ku nekk tànn ka la neex nga wooteel ko ku nekk am nga droit tànn ka la neex nga wooteel ko waaye nag booy woote nag na nga xam ki ngay wooteel ni kan la na nga xam ki ngay wooteel ni kan la ndax Yewwi Askan Wi rek la bokk nga wooteel ko non Benno Bokk Yaakaar rek la bokk nga wooteel ko wala Aar Sénégal la bokk nga wooteel ko déedéet kenn du wootee ndax noonu nit yaakaar naa ne boo koy wooteel danga koy woote ngir jëmmam ay kàddoom wala ay jëfinam mais doo ko wootee ndax coalition ba mu bokk boo wooteelee député ndax Macky Sall wala nga wooteel député ndax Ousmane Sonko député boobu du Ousmane Sonko du Macky Sall moom la nekk ci Macky Sall wala nekk ci Ousmane Sonko nekkul ci moom kon nag booy wooteel nit bul ko wooteel ndax coalition bul ko wooteel tamit ndax tur bul ko wooteel ndax coalition loo koy wootelee nag mooy ay kàddoom yu mu wax wala ay jëfinam yu mu jëf ndax nit nag ci kàddoom lañ koy jàppee ci lañ koy nawee tamit waaye comme la sama woykat ba daan wax rek kàddu politicien ni glace buy génn ci frigo bi di seey kon mbokk ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax di jégguluwaat bu baax ci kàddu yi li fi dëng ci ñun la waaye ndax mat di doomu aadama li ci jubit suñu borom la yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp yàlla na yàlla def ci jàmm ci réew mi yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen vidéo incha allah jërë ngeen jëf